am nañu bari xëy na dañ ragal a wax ci affaire FGM bi. FGM waaw. Man nag ragaluma cee wax. Comme laaj nga ma ko dinaa la wax. Lan mooy seen position? It's not about our position. Ah. Man li ma gëm mooy. Na tubaab bi bàyyi nit ñi free. Na tubaab bi bàyyi nit ñi ñu free. Lii yàgg na fi. Waaw. Nañ bàyyi ñu free ku bugg a def ku buggut bàyyi. It's not a crime. Ñu defar loolu ndaw yi. Loolu aduna bu mu taxawee ba léegi. Aduna bi bu mu taxawee ba léegi mu ngay am. Lan moo tax invite wuñ jigéen yooyu? Xam nga lan moo tax ñu war a toog di uñi mbiri jigéen? Lu tax ñuy uñi mbiri jigéen? Ban lor depuis aduna bi bu mu taxawee ba léegi am na ñu koy def am na ñu ko du def. Waaye Gambia lan moo tax demuñ Sénégal ñu def ko foofu? Lu tax demuñ Mauritanie ñu def ko? Lu tax demuñ Saudi ñu def ko? Lu tax demuñ Guinée ñu def ko? Nañ bàyyi ñi ñu free. Seen aada yi ak lu mun di nekk ñun suñu yoon nekku ci nañ ñu bàyyi. Gambia bi dekkoon nañ fi ak jàmm amul benn problème. Ñi koy def ñu ngi koy def ñi ko di def defuñ ko. Waaye léegi xam nga loi bi ñu am mooy. Ban ku ko def dañ la war a arrêté. Bon moom laa lay wax yaa ngi créer problème. Tubaab bi góor yi am na ñoo xam ne ni seen Europe foofu duñ dee xaraf. Am na ñuy xaraf am na ñu dut xaraf. Léegi lan moo tax ñoom defuñ ko loi ñu make sure ne kenn du xaraf in Europe. Oo ñëpp dañu war a xaraf. Kenn du dem lenn foofu in Europe oo ñëpp dañu war a dem lenn. Waaye os. Xam nga du benn dégg nekku ci nañ bàyyi nit ñi ñu free. Kon yow su doon amoon ngeen député da ngeen doon vote pour repeal loi bi because waruñu arrêté nit ñi foofu nga toog. Waruñu arrêté skeet for that because lii daf fii lañ judd ñu fekk ko fi thousands of years lii mu ngi fii. Ñi ko doon def ñu ngi ko doon def dara jotul leen. Ah waaye ñu ngi wax raise health concerns for girls and women who do it dañ di am health concerns te ñu ne alxuraan bi si boppam yàlla si boppam dafa wax ne même weeri koor su dee soo ooree daf la affect kañ war nga mun a bàyyi oor bi so su dee lii su dee dafa affect jigéen. Ñoom ñoo ko wax. Déedéet su dee. Fan la alxuraan waxee loolu. Nit for example if you are sick and doctor ne bul mënuloo oor dañ la demul excuse. Waaye du affaire loolu moo tax ngay feebar dinaa loolu rek mooy tax ngay feebar nit góor yaa ngi feebar fii. Góor yaa ngi feebar te su fekkee ne feebar nga dem nga docteur mu ne la bul or loolu amul dara lu mu def ak jigéen. Loolu nag su dee ñu ne lii dafa affect health of the girl child ñu ne su ko jigéen bi su demee trop circumcision daf ko dee affect. Aji Fatou loolu kañ la commencé ci aduna bi ndax ñoom ñu nañ la wax loolu kañ la commencé. Because ibi time yi yonente ñu ngi koy def loolu ñaata at la léegi. Ñaata jigéen ñoo am doom te dara jotul leen. Ñaata doomi aadama ñoo judd te dara jotul leen. Gis nga lu nekk si seen foofu ñoom nañ concentré seen bos. Man xam am na fi ñoo xam ne ni ñu ngi doon advocate fii lii xaalis lañ ci doon ut. Wii noo dem. I don't want to mention them here waaye xam naa leen. Dañ fa doon advocate fii dem ci family waaw nataalu nangam téye ay xale nataal leen. Dem di ko utee xaalis suñ ñëwee ñu jox la fii euros. Nañ bàyyi nit ñi ñu free. Kon daal foofu jéggi si. Ñun buñ nekkee in parliament. Waaw. Gars yi indi woon nañ ko foofu suñ position moo nekkoon nañ oo di Supreme Islamic Council ñu laaj leen lan la ci diina bi wax. The point is yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf leen fekkee ñu ngi koy def. Ah lii ngeen di def waaw kon soo leen ko defee defee leen ko nii. Defee leen ko nii waaw. Soo ko defee ayut soo ko defut ayut. Kon nañ bàyyi nit ñi ñu free. Comme ni ma ko waxee rek ñoom ñi nekk Europe foofu am na góor yoo xam ne duñ dem leen. Te am na ñuy dem leen lan moo tax defuñ ko benn. Ida ñoom ñëpp ñu dem leen oo ñoom ñëpp ñu ñàkk a dem leen. Lu tax defuñ ko loi. Waaye foog leen léegi kon jar na ngeen toog ngeen waxtaan because loi loola dafa mel ni tey gam kenn warul koo practice. Non fu ma nekk nii li ma mun a wax Gambien si mooy ñoo xam ne ñu ngi ko doon practice let them this is from it. Nañ ko randu buñ ko def comme que def nañ ko loi. Loi la waaw. Waaye day xale si noti permanent nag.
yeng solo amé majority nak fo len to mané there is not in permanent yeng solo amé majority da ngeen ko repeat da ngeen repeat lool mom la mané solo amé majority ñi xamna ni tay ñu ngi koy fight wa nañ delu gannaaw ñu japp ci yalla comme def nañ ko loi loi su ñëwé ci réew nañ ko top ñu respect ko